waa père naxamu yaa ngi waajal màggal gi. ah waaw waaw biir safar gi ñu ngi ci kawam de. waaye père man de suba laa bëgg a takk jóg. kon Malick instant bi cab nga de yor nga xaalis de wala bal ma foofu ñeenti junni ba ñu jógee màggal. lan waaye père ins bi yoruma dërëm zéro laay demee. yow yoroo dërëm ba pare nga ni da ngay dem Touba. yow lu la tax a baadoo la Malick jamonoy coronavirus la ñu nekk de kilifa yu bari liggéeyu ñu weer yi paase nga bëgg a dem dal ci kër te doo sax yóbbaale jëndal leen boisson ñu naan yow daal da ngay dem rek ñu jox la lekk jox la naan te doo xam fu mu jóge addunay xel jamonoy bët Malick. waa père looy teg nii Serigne Touba matale na lépp. waaye ba ci lan waaye ndimbal na sa fekk loxol borom nga naan ma lan daaw magal gi def nga fa 2 semaines. oui mais ren moom xam naa 1 mois laa fay def quoi. parce que ñi ma war a jaar seen gàlle yi char leen moo bari. allo waaw my boy from États-Unis. waaw kooku. père Suluxu. waaw waaw man la sa baay Suluxu de. nam naa la my boy si loo nekk. alhamdulilah père ñoo ngi sant sëñ Touba bu baax. naka safarisation gi yaa ngi ci kawam. waaw ñoo ngi waajal bu baax père. mais dëgg gumale de ana sama paasu màggal. waaw papa Suluxu nga baal ma nag ren moom xam naa danga ma koy jéggal quoi. ak coronavirus bi dama toogoon 3 mois liggéeyuma quoi. xam naa déwén rek incha allah maa ngi jéggalu bu wér nag. mais boy yëfu tas yaakaar yi mooy yan. boo lu tax nga toog ba magal gi des quelques jours nga may soog a wax li di tas sama yaakaar. booy xanaa nekkatoo taalibe sëñ Touba. murid ndigal de. mais bien sûr papa mais dafay nekkul nag. xam naa déwén rek incha allah beneen yoon rek. waaw mais papa yow du léegi-léegi yaa ma doon wax ma am xel ci màggal gi. waaw mais si waa Touba laa la wax. mais papa coronavirus amul woon Sénégal kese États-Unis bi nga wax noonu fa la coronavirus ëppee woon te yow seetlu naa temps yi coronavirus amee mosoo jël sa téléphone woo ko ne ko ci loo nekk nga toog ba magal gi jot nga koy woo di ko wax ay waxu xaalis yaa ngi may xas de mais dafa mel ni papa mag yow ñoo yam tel père tel fils l'enfer c'est les autres. ii kii ku muy waxal tel père nan ma l'enfer ak sa bopp bu gàtt bi xaaral ma ñëw téegal sa lu bon lekk rek ngay def lu waa Touba togg yaa koy lekk.